bërki dem dégg naa la élèves yi ñëw ca fële nu mu tudd ca palais ba nga naan leen Senghor était ici Abdou Diouf était ici Abdoulaye Wade était là Macky Sall était là moi je suis ici peut-être demain déggu leen de barke sëñ Tuubaa peut-être la wax kooku c'est le verbe peut être maanaam peut être mooy mën naa nekk wala mënul ne mën naa nekk wala mënul ne moo tax mu ni peut être peu maanaam il a conjugué le verbe au futur futur lan la sax verbe bi maanaam moom daal futur le présent le conjugué verbe waaye daal def ni peut être maanaam mën naa ne wala mënul ne Diomaye yaa neex Diomaye dama ni verbe boobu du peut être waaye verbe être la pëg yi ngay dindi mu doon verbe être daa nekk ba noppi barke sëñ Touba Diomaye dama ni dafa nekk ba noppi waaw jarul peut être Sonko demee sa asara peut être pëgoo ngay dindi ndax dama ni foo waxee ba ni mais goo gis yàq na phrase mais am na loo bëgg a wax waxoo ko mbaa am na looy waaj a wax te waxoo ko mbaa am na lu des nga bëgg ko wax te waxoo ko mooy mais ñi jàng français xam nañ li ma wax képp koo dégg mu wax ba ni non li wax daan ne mais goo gis yàq na phrase ndax am na loo bëgg a wax te waxoo ko loolay mais waaye nag Diomaye li mu wax peut-être demain ça sera Sonko loola yàq phrase ba ndax pëggam ca dugal la waaye ndax baax na wala baaxul ah barke sëñ Tuba ndax waru woon utiliser peu daa waroon wax ne ne demain ça sera Sonko ça sera waaye demain peut être Sonko peu gaa yàq phrase ba barke borom Tuba peu gaa yàq phrase ba moo tax su ma déggee ngeen naan Diomaye mu ngi tàmbalee ñëw gëmuma lool de barke sëñ Tuba gëmuma loolu ndax dama ni Kër Massar ba nga fa taxawee la nga wax Kër Massar jël micro bi naan dañ lay fal 2024 tu seras notre président kenn mënu ci dara ne na nga ko waxee Kër Massar boo ko waxee woon barki dem ba gonee ñëwee ca palais ba mu leer suñu bopp waaye waxee woo ko nii déedéet barke sëñ Tuba waxee woo ko nii de da nga ni peut être peu maanaam mën naa ne waaye war a mënut a ne waaye daa ma ni daa nekk ba noppi yow nga yor bagage yi jàmbur Sonko moom bagage yi nga taxaw naan demain peut être Sonko da koo nekk ba noppi dama ne siisu jàmbur boo coy toog ca ndànk ndax bu damoo nga mën a fay ndax yow réew mi moom boo bëggee dégg-dégg li ngay gouverner yëpp bagage jàmbur la ndax yow plan de redressement bi Sonko ko bind bi nga ñëw ci gouvernement bi dañoo teg suñuy bagage bind ko mu leer ñu bind livre Sonko livre bi 2017 la ko bind xaw ma 2021 wax ni ñuy gouverner réew mi kon yow amoo ci benn mérite xam-xamu jàmbur ngay doxee yaa ngi dégg comme xam-xamu jàmbur ngay doxee nag dama ni dee ci wax ju leer nan waxante dëgg waaw waaye ay peut être rek mën naa nekk wala mënta ne wax jooju leerut de wax jooju leerut waaw mu ngi mel ni bala gaa yi seet fan yee passé ca pale ba nga naan 2029 jotagul mën a guma cee wax ak nangam te yow ba nga demee ci banque bay leb lu tax ba yow nee nga da ngaa yor ay bari banque lu tax ba nga demee ci banque bay leb waxoo leen mën na am mu fekk ma fi 2024 waaye waxoo loolu nga leb ay bori jàmbur ca banque ba noppi dem sa yoon yow koy ba ma la tollee noonu lu tax wóoru la ba xam di nga dund wala doo dund loo demee di leb waaye lépp ay banque dem ut say tool ak lu leen nga dugg ci ba noppi ñëw ba fii tey ñu jox la suñu nguur gi ngay wax yu leerul fenn naan ay non peut-être Sonko wala naan non 2029 mën na bañ fekk kon du ma ci wax léegi Diomaye waxal wax ju leer moo gën ñun dañuy ay gone magum jëmm lañu barke sëñ Tuba wax day leer ndax waxaat ja génn leen ci ñi nga ne man logique bi ma fi ne fii laa ne yaa ngi dégg Diomaye waxu dara lu leer lu ñu mën a dégg la mu wax ci Kër Massar yuuxu ko at ba muy soog a ñëw toog ci nguur gi naan sama siège bi bu ma ko lorgee na ko xool yaa ndax dama ko yéene wax jooju mu wax at wax jii muy tàmbalee wax fan yii leerut yaa différence ndax dégg ngeen ma non Pape Gueye public non Pape Gueye la waaye dama ne lañu wax ne léegi wax ji dama ne daa mu waroo de ndax fan yee passé la mu tàmbalee wax at li muy wax nii leerut ba muy soog a ñëw dafa toog ne sama siège bi bu mu ko xool na ko lorñe bu baax bu mu ko lorñe na ko xool ndax yéene naa ko ndax moom dama ay 10 ans ma koy jéem a fal mënu ma koo fal moom ci 10 jours mu fal ma daan na ko lorñe ndax yéene naa ko da ko war a xool fan yi nga génne naan ay peut être rek wax jooju leerul nee nga yuuxoo ci Kër Massar ne mooy suñu candidat yuuxoo ko ne nga ni 2029 Sonko mooy suñu candidat te moom la ñuy fal
am déet waaye jël sa verbe causi ko ba mu neex la nga jël peut teg ci kanam naan peut être te yëf yi être ba noppi nga naan ma lan ñun ba ñuy sonn dégg nga maam sonn ci yëf yi Sonko nañu Jomaay la ñu daj ci lu ne dañ daan liggéey ba wàcc dem di la parrainer ji lu ne ñu dugg ci ngir yéene la ko tey nga ñëw toog naan mën naa ne fa nga toll yow yëf yi ne ba noppi dama ni siisub jàmbur boo ci toog ca ndànk ndax bu damoo nga mën a fay waay mos naa koo gis ma gis ñenn ñi fan yi Sonko ak Jomaay toog nii rek reetaan wax ba reetaan ngeen taxaw naan dama ni gaynde gu gaañu suy ñëw day ñëwaat ak force man Jomaay ba léegi wóolu ma ko ndax xamul wax politique dama fay gis lu ne man yii ngeen di wax dawul sama yaram ñenn ñi bokk ni ñuy wax man dawul sama yaram ndax man politique dama cee gis lu ne gis nañ fi Thomas Sankara xaritama ko fi jëlee gis nañ fi Lumumba gis nañ fi Blaise Compaoré gis nañ fi gars yi dama di politique lu ne am na ci kon bu ñu gëm yooyu waaw bu ñu gëm yooyu de ñun daal li may gis mooy li leer sama bopp mooy fii ak demul ma ba gis Jomaay daan ne dama ni man daan ne dew ma man présidentielle yi di ñëw dew ma Sonko mooy sama candidat wax ko mu leer nañ nii mu ko waxee bërki démb daan ne ay démb daan ne Mimi Touré mooy jiite coalition bi dama ni na ko génne wax neer ne Sonko mooy sunu candidat 2029 looloo leer siyaar di leen jox seen wàccuwaay ji ñaanal saa borom defal leen jàmm te di ko sàkku ci yéen ndax da ngeen a baax lool ndeysaan bëgg Papa Gaye te bëgg koo gis yéega koy fay te wax dëgg yàlla taxawaay bi ngeen am si sama jëmm ji moo sama xol sedd ci lool ndeysaan ngeen doon ñu baax ñoo xamante ni si ndeysaan gars yi dañu may bëggee fu ma taale laaf bi gars yi ñëw ndeysaan ñi di ma waxtaane ci plateau télé yi ñi di waxtaane fu ne ndeysaan dara waralu ko lu dul seen mbaax gi ak yàlla jëmmi Sonko ndax démb ndeysaan dama dem 116 ca Harlem nga xamante ni si xaw naa faa gëj ab diir waaye démb dama faa dem ndeysaan nga xam ni kenn du Sonko gaañ ndeysaan fu ne lañ lay wooyee ndeysaan ñi ne seen magasin naan la Papa Gaye yuuxu yi ndeysaan ku ne naan ma jëriñ bisimilah ñi naan ma kañ photo te dara warugul lu dul jëmmi Ousmane Sonko mu sell mi nga xamante ni si amul ñu benn mérite bu dul moom kese moo war a coole barki Sëñ Tuubaa nga xam ne gars yi dañ lay teral démb ndeysaan li ma jot ci xéewal démb ci xéewal nga xam ne dara warul ko dul jëmmi Ousmane Sonko mu sell mi loolu war naa wane ni ku dul moom doo moom di ca profité nag di dugal publicité di nuyu waa Afro Centre nga xamante ni si sëñ Mbacke Ndiaye moo fa ne sama waa ji sëñ Mbacke Ndiaye nga xam ni sama grand la ba may soog a ñëw ci dëkk bi doonu Dakar ndeysaan lépp lu war ci man ci ay kayit moo ko taxaw moo ko toppatoo